mbokk ñi suivre ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar di am mbégte jàkkaarloo ak yéen di nuyu suñu kilifa diine ak suñu kilifa day di ñaan réew mi di Sénégal yàlla na fi suñu borom doole jàmm tey nag ñu dalal koo xamante ni kenn dootu ko présenté ci réew mi waaye min nañ ko tamit suñu écran bi mu di Jimbori borom Pikine borom Feeling Dakar nekk suñu grand bu baax suñu grand bu disponible moom lañ fas yéene seqal waxtaan borom caara yi waaw moom lañ fas yéene seqal waxtaan. borom Sam-Sam 1. Sam-Sam 2 grand bi dañ lay bàyyi nga nuyoo ñi di la suivre. waaw ni nga ko waxee guy gi maa lay nuyu bu baax. di rafetlu xam nga say affaire guy gi quoi yal na la yàlla jàppale. amiin jërëjëf grand parce que lu ma la mën a wax it am na loo xam ne boo koy expliquer nit ñi day gën a gudd. yal na la yàlla jàppale quoi. parce que xam naa bu baax yow booy bu baax nga. jërëjëf may gërëm sama grand Abdou Aziz Silla Awa Mbuub Camara Mbay Abi Ndiaye xam nga bu groupe topp ka Awa Cissé yaay Amina di gërëm ñëpp daal ñi may bëggee Abdou Kool Aziz Koor sama xarit yooyu. am na solo waaw di la déglu nag. am na solo fi may njëkkee seen waru paa bi ba ca kanam. d'accord fi may njëkkee. mooy dama bëgg comme yow tamit ku la xam sa bëgg Thione Seck. xam sa taxawaay tamit ak ci Thione Seck ba tey ñëpp ràññee la ci. dama bëgg nga ñu ñëw ci ramdaanu démb taxawaayu Ameth Thiou. ci ramdaanu démb maanaam dama ñëw ci ramdaanu démb naka la ramdaanu démb doon doxee. non xam nga ñun moom dañ daan fans Thione kon. ñun luñ daan mën a gis am na yoo xam ni yooyu moom ñoom ñoo ko doon dund mais yuñ daan gis ci kaw yaa ngi dégg kooku moom mooy Thione Seck moom ku ko xam ni ku gëmoon boppam la. ku gëmoon boppam la parce que Thione bu gëmul woon boppam tey du ma fi nekk di détailler mais orchestre lëmm mës nañoo bàyyi ba kenn nit des fi Thione des fi. mooy kan. non du ma tudd seen tur mais dama laa wax ne la Thione dund na loolu. ci musique biir Ramdaan. Ramdaan orchestre bi yëpp ñoo bàyyi ba mu des kenn nit. te Thione dafa toogoon doxal. yaa ngi dégg ba tey affaire bi tey kenn ku si nekk ñu dem ba mu yàgg kenn ku nekk di jàngee ci Thione way affaire bi di dem nit ñi bëgg ko ba nii mu génnee àdduna sax si la Thione Seck ëpp doole. yaa ngi dégg mais dama dégg benn wax boo xam ne wax boobu tamit mooy Wally Seck xam nga Wally Seck kenn joxu ko Ramdaan xam nga tey bàyyee naa la Ramdaan day fekk Wally ñu jox ko Ramdaan Ramdaan kenn joxu ko kenn joxu ko Wally Seck. du dëgg. Wally Seck li mu yor. wax dëgg yàlla moo ko jox boppam. parce que tëb sa tëbinu baay dina rëq sa ndigg mais bu yàggee nga mën tëbin bi. mais wax dëgg yàlla man lu ma gis. parce que Thione damay waxal yàlla rek Thione dund na Wally di doon li mu doon parce que Thione moo nettali nee na dama nekk Europe ñu woo ma téléphone ne ma tey xaw ma kan moo xewle moo mi wala xaw ma daal Wally toj na xew wi Wally moo doon way mais baatam comme sa baat xam nga loolu Thione Seck moo ko wax. bi mu ñëwee tamit nee na Wally dafa daan defar cassette indil ko bu ko indilee mu xool ne ko bii baaxul demal defar lii Wally demaat di defar nee na cassette bi mu koy mujj a jox daf ko dab ci tali jox ko ne ko déglul ba xam baax na mu déglu ne ko mi ngi doog a ñëw. kon Wally li mu doon kenn joxu ko dara. d'accord koo jox dara mooy nga yëkkati dara jox ko. li kuñ jox dara moom nga koy bàyyeeg lool mais joxu leen ko nan nga koy bàyyeeg Ramdaan. d'accord doo ko bàyyee parce que joxu leen ko. moom dafa gëm li mu gëm te bu keneen gëmoon li mu gëm yaa ngi dégg ba mel ni waaleet da ngay jël Ramdaan far force. parce que Ramdaan benn nit la. parce que tey am na fi benn orchestre bu mag bugguma tudd seen tur kaka moomoon mus naa xëy yaayam feebar muy ñibbi bi muy ñibbi mu ne kenn ku si nekk li nga doon tëggee jël ko nga moom ko orchestre bu mag la am na woykat bu siiw micro dong la ci amoon te ñi amoon li ci des bu ñu musaan ñëw te moom ñëwul du ñu mën a dóor affaire bi foog ñu xaar ko ba mu ñëw. te affaire bi coow la mujjee coow ñëpp bàyyi ba mu dem ba tey moom rek ngay dégg turam. d'accord wax dëgg yàlla naka nga gisaan taxawaayu kii nga xamante ni mooy Ameth Thiou biir Ramdaan démb. non xam nga Ameth Thiou moom ak tey collaboration bi nga xamante ni ak déggoo bi nga xamante ni amoon na ko ak Papa Thione démb. waa xam nga tey Thione Seck ku ko xam ni terrain football la woon quoi Thione Seck terrain football la woon mun nga football mais doo ko dugal bii. xam nga Thione moom am na yu bëri yoo xam ni. gis naa Wally di ko nangu xam nga Thione moom doo ko def. parce que Thione Seck ak Wally Seck bokkuñu xam nga mais xam nga lan laa naqarlu
su fekkente ne Wally Seck yow nee nga dafa am lu mu la def lu la naqari. dinaa ñëw foofu mais yaa ngi dégg dinaa ñëw foofu noonu. waaw mais dama bëgg non dinaa ñëw foofu mais dama bëgg nga wax comme taxawaayu Ameth Thiou démb biir Ramadan. waaw mais xam nga dama ne Thione Seck dafa am ay affaire yoo xam ne doo ko def moo tax ma ne la Thione terrain football la mën nga football fu la neex mais doo ko dugal bi kon doo munoo comparer tey gars yi fa nekkoon ni lii ak laa parce que Thione dafa am nu mu mel noo xam ne boo melul noonu munoo fa toog. kon tey kon kooku xam nga si dimension bi muy demee rek nga kii mais Ameth nu ma gisee Ameth Thiou Amady Badiane tamit wax dëgg yàlla ñu yàgg ak Thione Seck lañ. wax dëgg yàlla ñu musuñu déplacé wu musuñu bougé musuñu def dara Thione tamit am kóllëre nekk ko xam ne boo ko xasee feccal du xool fecc kële du xool fecc keneen du xool ku la daax a fecc xoolul dara saa bu nekk moom li mu am la gis. Thione tamit gis naa mu daan dundee noonu tamit. d'accord ma dégg ci ay waxi Ameth Thiou mu ni man démb ba muy métti laa taxawoon kon ça veut dire Ramadan dafa mosoon am ay jafe-jafe moom dong mu nekk fa. boobu parce que yaa ngi wax léegi ni Amady Badiane ak Ameth ñoo doon feccal Thione mais dafa mel ni Ameth ci ni mu waxee dafa zappé Amady ni man ba muy metti man dong maa fa taxawoon. waaw non xam nga ba muy metti moo fa taxawoon moo tax bi muy neex na si moom nii de. neexul waxa rek. dinaa ñëw foofu tey boo leen demee ba yéen di ka seeti xam nga di ko jël yaa ngi dégg di ko jël di wax ay waxam réseaux sociaux bi di ko tasaare affaire yooyu mais neex na léegi parce que tamit bi muy naqari la temps boobu ñoom dañ doon dox yoruñu woon oto mënuñu si woon am dara mais tey ku ci nekk am nga si oto mën nga dundal sa bopp kon bi muy neex kon kay noppil wala bo d'accord bi muy naqari nga fi nekk bi muy neex kon noppil parce que loo gis bala mu ne nux foog mu ne war addina moom loolu jarul sax nga koy wax nit ñi. nit ñi moom loo mën a dugg ci addina pikir sax balaa mu laa faj foog mu génne sa deret. bu génnewul sa deret du la faj. d'accord yow tamit. d'accord am na solo ay leeral la yoo xam ne dañ ko doon indi parce que ku xam kii xam ne fekkee na Ramadaanu démb moo tax il fallait que. non xam nga man Ramadaanu démb daaw ma leen fréquenté. ñun dañ daan nekk fan si noonu bu Thione defee dara ñu jënd kaset di ko topp xam nga di ko déglu lu mu génne bees ñu daw jënd ji ko fu mu tëgg ñu dem xam nga bu ñu mënee dem noonu la mais comme dund comme ñoom non. daa ngi dégg. d'accord waaw dund leen non parce que léegi la am ngay nekk fans di wan nit ki ne ko maay sa fans bëgg a xam nga def ay affaire mais bu njëkk ba da nga fans nit sax te doo fa dem. daa ngi dégg. d'accord am na solo waaw naka nga gisee sortie Ameth Thiou bi. bala maa ñëw ci li xew tey sorti Ameth Thiou bi nga xamante ne defoon na ko taxaw di dénoncer ni man sama frère kontaanuma ci moom naka nga gisee sorti boobu noonu. non xam nga tey boo kontaanul si moom xam nga tey guy gi koo jurul jëndoo ko kontaanuma si moom wax ju yàqu la tey kenn rek moo mënoon génn ne kontaanuma si Wally nekk ci danger mooy ci ne. ak Thione Seck. du dëgg à part ñooñu. yaa ngi dégg ngay kontaan si moom kontaanoo si moom war nga mën a dem ba këram woo ko nga toog mu toog ngeen réglé ko mais tey boo ko jaayee réseaux sociaux bii nga xam ne am na ñu xam ni dañuy ñàkk lu ñu wax bay bëgg a dee am ngam ñëw may leen lu ñu wax ñu lëw-lëwee la. wala du noonu. dañ lay lëw-lëwee. wax dëgg yàlla. waaw way moo tax gars yi di ko lëw-lëwee. parce que le fait que kontaanuma si Wally nit ñi dañuy ñëw song la aussi. xam nga di wax. loolu mooy affaire bi. d'accord mais bi Ameth defee sortie boobu noonu nga yaakaar ne tey jii ñenn ñi nga xamante ni ay jegeñaale Papa Thione lañ xamoon diggante Thione ak Ameth Thiou démb est-ce que jotul woon tamit ñu woo Wally woo Ameth Thiou ni ko lii kat sa papa moo ko fi bàyyi woon lii ak lii jaaral ci tànk yi moo gën muy dem ba agsi fii. waaw mais est-ce que Ameth Thiou dem na si ñooñu kalaame leen waxa rek xanaa am loo kilifa da nga koy tàggu doo ko yëgal fu mu toll nii wax bi. tey am na kilifa yoo xam ne boo leen ko waxee lan la ñuy def tey jii bu ma amee lu ma naqari ma dem si kilifa yi wax ko. kon du jóg kaw mais boo ko waxee ci kaw ba pare boo kilifa yi lan lañ fay régler waxa rek ba pare Wally Seck tewul ci ne de ku xam ne da ngaa am lu la naqari ci moom nga dem ba ci cinne cinne bu ko yëgee kinne moom xam nga Wally Seck bañ na ko ba bu waxee ak ñaari baat ñett yaayam la lay wan. kon jox na yaayam cër du dëgg. yow tamit pour nga jox Wally Seck cër mooy boo nekkee ak moom mu nekk xale si sa kanam ba nekk mag yaa ngi dégg bu la defee dara nga dem ci cinne boole ji ba pare Wally Seck est-ce que xam nga fooweewul musique lii miracle la bu ñëw si moom fooweewul musique dafa xëy rek necc yaa ngi dégg mais man nag
defe naa ñoom ñooñu naan bàyyi nañ ko yàlla ak yooyu defe naa ñooñu pili fort lañ pili fort est-ce que war naa nduróog fort. boo demee ba yow fort gën laa doon pili fort mais xool sa bopp. wala boog. waxal boog. d'accord mais bi loolu noonu amee mais bi loolu noonu si musique la leen fekk. fekk leen ngeen di def lépp. mu dem ñëw fekk si leen ñëw ba mën a ànd ak yéen boot leen wax ji daal moo mën a ñàkk. mais bi loolu noonu amee nga yaakaar tamit Wally warul woon xool ci diggante Ameth ak Papa Thione parce que maa ngi dégg Ameth mu ni man ànd naa ak Papa Thione benn tournée boo xamante ni orchestre bi ñëpp a wanoon ginnaaw Papa Thione man dong maa àndoon ak moom dem nga yaakaar tamit Wally warul woon a mën a xool ci loolu noonu jël grand bi teg ko loxo génn ni ko grand donte jàpp nga ni maa jub mais bal ma àq pour rafetal digganteem ak Papa Thione. non xam nga tey orchestre bi bu ñu wanee Thione ginnaaw tamit du yow kese yaay tëgg. Thione wuti na tëgg kat de pour nga fecc am na wala amut bu la fa bàyyee yow kese kenn tëggut du baax de. yaa ngi dégg ñu wan ginnaaw Thione Seck dama ne ak Thione Seck orchestre la mu bàyyi nañ ñi bàyyi woon Thione yëpp avancé wuñu mètre ñi ngi dellu ginnaaw ba léegi. yaa ngi dégg du ma tudd seen tur. mais ñooñu nga xam ne dañoo dañ doon ànd ak Thione Seck. xam nga nit léeg-léeg di nga dem ba jub dëkk ndekete doo yegg. ñooñu dañoo bàyyi Thione Seck sax affaire bi jóg. maacu bi ñëw rek affaire bi yéeg. mais maacu Ameth xam nga waaw Ameth mi ngi fa mais dama ni danga ni Ameth moo ni am na ñu wanoon ginnaaw Thione moom mu des fa. ña wanoon Thione ginnaaw ñooñu na xool ca ñooña fu ñu toll ak moom fi mu toll. moom moo leen raw. am na wala amut. moom moo raw ñooñu. mais dama ne man lu may wax mooy Ameth ak ñoom ñëpp benn lañ Ameth Amady Badiane xam nga. Wally Seck. mais man xam nga lan moo ma jaaxal lu la Wally di def ba munoo koo wax jaaga mu réglé ko tamit day xaw a doy waar. waxal rek sa doom sax doo ko yedd si mbooloo. waxal rek te lii boo ko defee mel na ni yow da ngaa jël sa nit indi ko ci mbooloo tey guy gi lu ma doon sa grand am na loo xam ne bu ma la ko waxaloon si mbooloo. wax dëgg yàlla dootoo ma mën a woo téléphone dootoo mën a waxtaan ak man. yaa ngi dégg tamit mer day ànd ak sago. mer bu àndul ak sago rek day soppaliku gaynde fàdd la. te tamit yii nii. gaynde dafa mel ni gaynde rek ku fàddan wax dëgg yàlla ba pare boobu ba léegi moom mooy wax Wally waxul. waaw mais loolu nag moo jaaxal ñu bëri parce que tey tamit pourquoi tamit Wally ak staffam toog noppi ba koo ci jël pour interview sax muy la non lii mënuñu ci wax lan mooy c'est quoi le problème. non luñ mënuñu ci wax mooy yàgg gi mu wax koo yàggal mbokk ngeen. mais tey jii mënoo génnee Ameth ci Wally tamit mënoo ko génnee ci Ameth. yaa ngi dégg mais tamit tey jii comme ñoom ñaar noonu mu demee ku ci wax da ngay dugg ci coow li. moo tax léegi fu mu toll nii ñëpp a leen di seetaan. moom boo xamee ni kii nitam la te bu waxee ñëpp dañ koy seetaan ak moom ana nga waaxu ba dem gis Wally Seck waxtaan ak moom ngeen réglé ci suuf. waxa rek. d'accord boo li nga koy bàyyee ak yàlla munoon ngaa waaxu ñëw waxtaan ak moom ngeen juboo. d'accord wala du noonu. bi loolu noonu amee Bercy Kër Massar ñu gis Wally génn. woy fa ay woy wax fa ay wax. ñu bari ci sénégalais tamit jàpp ni wax ji Ameth Thiou lay waxal ba Ameth Thiou sax bi muy tontu tey ci wax jooju noonu la sukkandiku. wax jooju noonu Wally wax foofu noonu naka nga ko jàngatee. non xam nga mbër fëreer am nañu boo dee da ngay daanu mbër fëreer tey jii xam nga wax bi waruma ci tontu sax mais dama la rus moo tax ma tontu si li ngay wax ni jigéen moo koy wax diwum daf may gaaruwaale. waxal. gaa arxuraan sax buñ ko taree boo bàyyiwul sa xel danga naan man lay waxal xanaa am loo fu mu toll nii saa boo waxee am nga koo waxal. mais wax xam nga nan ngay def ba du doon moom yow lay waxal. yaa ngi dégg nga bañ a jël wax ji moom ko. te ba pare danga ne sama yaay moo ni ma diwkat mi ngi lay gaaruwaale. dinaa ñëw foofu noonu. wax ji Wally waxoon foofu noonu. waaw léegi dama ne. léegi est-ce que Wally li mu waxoon foofu tamit war na ko wax ci kaw. non Wally porteur de voix la yeetekat la xam nga lan la wax dafa ne léeg-léeg nga ànd ak nit. nga dem ba nit ki dem ba naagu defa ne bu àndut ak yow du baax. waaw fekk loolu lépp yàlla la wax na dëgg. Wally Seck ñoom ñëpp gis nañ ko Wally Seck benn miracle la bu ñëw seen biir. ku xam ne du foowee boo leen répété du fa jaar. musuta laal seeni sabar ay football lay toppatoo fi ngeen di répété du fa dugg ngeen xëy mu ñëw jiite leen mais loolu nga waroon a bu fekkente ne am nga méccoo am nga bopp kon tey waroo ñaaw ci loolu yàlla moo leen ko indil déglul yàlla mi la ko indil ta nga seet nan ngay def. te tamit defe naa Wally Seck ni ma ko gisee nii mais Wally bonu la
pour man sama gis-gis quoi dafa naa ni bonul warta dëgër bopp parce que bu dëgëroon bopp fii mu yegsi du fi yegsi ba pare Wally Seck est-ce que xam nga bu meloon nenn li fii mu yegsi du fi yegsi parce que Wally Seck am na plateau yu mag yoo xam ne ay woykat yàgg na fa yéeg ñooñu di ko wàccee ak ay sénégalais yi toog fii naan kii dóorkat la du woykat kii munul nangam mu dem ba dóorkat la boobu ñu ko doon wax mu dem ba dóor xol yi bu rëkkee ñëpp ñëw wuy si ko sa waay sànni taal bu yàlla taal sànni ca mat a gën fay ko de. d'accord léegi ngay jéem di ci collage dara boo moytuwul yow yaay tàkk de. d'accord léegi foofu noonu ma jël ci kenn mu di Eumeudi Badiane. ku xam Eumeudi xam digganteem ak Wally. ku xam Eumeudi xam digganteem ak Ameth Thiou. léegi foofu noonu lan ma fa nekkoon taxawaayu Ameth Thiou. taxawaayu Eumeudi non Eumeudi tey jii du génn bu génnaatoon si réseaux sociaux bi mu gën a ñaaw di. li muy def du la ko wax du ma ko wax. mais xam naa ne Eumeudi moom ni ma ko xamee ak la ma gis muy def Eumeudi gis naa ko daal ni muy def daal ci Wally Seck mag bu àndeek xale noonu lay def gisoo si plateau bi moo yéeg bu naree kii mu deeku bu naree déborder mu ne ko nii di ko étudier di ko wax defal nii Eumeudi moom ni ma ko gisee dina wax ak sa waay dina wax ak Wally mais li muy wax leer na ma ni du ko wax ci kaw tamit nit ñi di ko dégg. parce que loolu day yokk coow. d'accord mais léegi xam nga boo tànkee baatu ñeex def ci ñeex mi boo tànkaatee même ñeex bu ko defoon tey dañ naan waaw gars yi tamit xam nga Wally moom moo nekk artiste boo xam ni duñ ko bàyyi. lu mu yëngu gars yi ne ci. lu mu def gars yi ne ci. kon tey su ko defaatee mu gën a ñaaw. waxal rek mais léegi foofu noonu sénégalais yu bëri jàpp ni aussi tamit Youssou Dieng bi mu génnee wax ni man bàyyi naa biir Faramareen. même pas un mois Ameth Thiou génnaat. est-ce que nekkul tamit dafa am loo xamante ne dafa leen a naqari ci biir ba tax ñuy génn. non pourtant ñoom ay jàmbaar lañ parce que tey mun nga nekk fenn doo nekk fenn tey nit war ngaa mën a fexe ba demal sa bopp. mais waroo bootu en vie. génn boobu ñu génn yàqul si orchestre bi dara te réewul mbalax mi ngi gën a safan yaa ngi dégg te tamit wax dëgg yàlla Youssou jàmbaar la mais boo leen ko toppee 100% Wally tax Wally moo tax ngeen koy topp. waxal tey jii boo leen wax waxu leen ma waxu Youssou de waxu Youssou bu mu wax si Wally moo boobu ngeen wax mais la muy wax ci suuf est-ce que wax ngeen ci. parce que xam ngeen ni loolu sax boo leen ko waxee du ami vie. ay waxam du ami vie mais la fait que mu ne Wally rek yéen ngeen ñëw tiitire ko si la ay waxam di dem. tey suba sax maa ngi ko dégg mu naan Wally moom mooy kan ba tey kenn waru ko wax dëgg Wally mooy kan ba Ameth Thiou warta wax ak moom loolu mu mel ni mu waxee que ni tey sénégalais yëpp waruñoo attaqué Ameth Thiou parce que Wally nit la ku nekk am nga droit wax ko la neex. waaw mais xam nga tey su doon Wally dafa génn wax ni ma toogee nii wax ak yow laay tontu waxi Wally mais ndax Wally dafa toog tontu Ameth Thiou amul de kon xam nga Youssou Dieng tamit mi ngi bëgg a dugg ci coow li dugg si beneen domaine moom diggante Wally la ak Ameth Thiou digganteem la ak Wally Seck na xaar bosam yaa ngi dégg wax dëgg yàlla. loolu mooy affaire bi fii nag du ma wax ni diw wala diw mais bëri na fi ñoo xam ne li ñu doon Wally moo leen ko def wax dëgg yàlla. wax dëgg yàlla mais ànd neex na mais taxalikoo tamit na rafet. tamit tey jii Wally Seck daal xam nga lu ma neex si moom kenn génnagul ne damaa yoreel. damaa yoreel da nga ko mës a dégg. d'accord wala damaa fenal. am na. damaa wax bu ñaaw am na. jox na ma lii wala jox na ma laa wala mu may sa moroom nga mer. jeex na taag segam moo dem fekk ñu ko doon saaga ay ndey di ko xas mu woo leen teral leen mais asantama ki nga xam ne nii mi ngi si biiram. d'accord wax dëgg yàlla mais ku ñun ñëpp xarit lañ mais bu guddi jotee ku nekk tëdd sa nekk ñooñu war nañ am jomi nag loolu ñu defar buñ ko mës a tas nañ fexe ba mu toll ne bu Wally rek. d'accord loolu la rek waaw. d'accord naka nga gisee waxi Ameth Thiou bi tey bala maa ñëw ci la ca biir damay bàyyi wax ji mu wax tey bi nga ko dégloo automatiquement en tant que ku doon topp Papa Thione naka nga ko jàngatee Ameth Thiou xëy quitté Ramadan. tey quitté Ramadan. mais Ameth Thiou mais yéen boo leen waxalee yàlla waxal yonent bi yéen tamit site internet bi da ngeen naa feex rek mais Ameth Thiou nekk booy seet presque nekkul sax Ramadan. ñaata at gisu leen ko mu ñëw. waxal da ngeen ko gis mu ñëw. ay benn bis la tëb ne Thione ma yónni xanaa bii Thione yónni wu ko. Thione de xanaa du ko yónni lii loolu laa foog. waxal rek moom bu toogee ne bàyyi naa Ramadan xam nga mais day mel ni moom dafa nekk Ramadan sax man pour man nekkul Ramadan yaa ngi dégg dafa bëgg a def benn direction bëgg yéen ngeen publier ko lool rek man loolu laa jàpp. wax dëgg yàlla. mais ci biir wax ji nee na Wally moo dem Kër Massar di ko gaaruwaale ba yaayam woo ko ni ko Wally ak li nga defal Papa Thione ak li nga daj ci Papa Thione
est-ce que Wally war naa taxaw Kër Massar di la gaaruwaale. waaw mais ki doon defal ca Papa Thione mais Thione moom lan la ko defal moom xam nga yow waxoo maa defal Wally Seck Papa Thione nga wax Papa Thione ak Wally du benn de waxal. tey jii bu nit génnee àdduna ay borom ay doomam lañ koy séddale. yaa ngi dégg mais ku mën def ku mënul ñeneen ñi def. du dëgg. dëgg la kon Wally sekkul ak ñoom dara wax dëgg yàlla sekkul ak yow dara li nga defal boobu ba tey li ma defal Papa Thione li ma defal Papa Thione waaw Papa Thione nga ko defal wala Wally Seck ba pare Wally Seck damaa bëggoon nga delloo ko ba ci Cine Jaaga ba muy des kenn xamu ko mu toog ak Cine Jaaga Cine di wut dàll di wut tubéy di wut mbubu di wut affaire yooyu booba gars yi ñoom anañu woon léegi li gën a tuuti sax Wally Seck nga baal ma ci wax di ba ka Cine di nàmpal di ko boot muy yuuxu guddi gi di ko tee nelaw booba ana ñii nii di wax waxal. mais yaayam kay wax dëgg yàlla moo war a wax yenn wax yi. mais tamit est-ce que tamit yaay Ameth Thiou tamit loolu mu wax noonu tamit est-ce que tamit nekkul loo xamante ni moo merloo Ameth. waaw mais xam nga Ameth Thiou bu ma sama yaay ne Wally Seck kat yow la doon gaaruwaale ah man tamit damay dem wax ko yaayu Wally Seck. lu tax demul wax ko yaayu Wally Seck. ma ni Cine Jaaga moom nee na kilifa la ci Wally bu nekkee kilifa ci Wally léegi Cine Jaaga jigéenam la war a doon wala Papa Thione nekk magam am na wala amul. waa léegi lu tax ñoom ñaar ñooñu demul ci kenn mu kalaame ko Cine Jaaga. ci biir wax ji sax dégg naa ko mu ni man Papa Thione sama ñaari jabar yëpp teewee na ko ñeenti doom yi ma am tamit teewee na ko Wally mosuma xewle mu teg fa tànkam. mosuma xewle mu teg fa tànkam. waaw mais dama lay wax benn affaire tamit. nit ki fi mu la yem est-ce que sañoo ko faa yem. waxal mais yéen xam nga mënu leen laaj da ngeen ko waroon laaj lan moo waral lool. mais gis nañ ne Ameth Thiou tamit amul limite ci Wally dafa jeex tekk ci Wally est-ce que tamit Wally war naa am réserve ci Ameth. ma wax la benn affaire xale moom wax dëgg yàlla mun naa bañ a fàtte yéen xamu leen lu mu doon jëflante ak Wally mi nga xam ni sawaay moom ku ñëw mbokkam nga yaa ngi dégg tamit boo demee ba yow am ay sens interdit wala mu am sens interdit si yow mais lan mooy affaire bi ba tey wax ji dafa des. wax ji dafa des de. pour man waxul lépp bu waxoon lépp rek ñu yéen da ngeen affaire bi day neex pour ñu waxtaane ko mais bu fekkee dafa am lu des du neex a waxtaane waxal rek. nit moom xam nga nit koo gis am na kilifa. mais da ngay dem ci kilifaam waxtaan ak moom tey jii daal affaire bi neex na ku nekk nee na mel na ni yaa jur Wally mais wax dëgg yàlla amoon na Wally Seck ay jaar-jaaram yoo xam ni bokk ko woon ak kenn te gisoon nañ fi ñoo xam ne nii sax dañ naan mënuñoo feccal baay feccal dooma wax dëgg yàlla am na ñu daan wax loolu yaa ngi dégg. mooy lan. non xaw ma de yaa ngi dégg man loolu amoon na fi ok Ameth a ko wax. moo ko wax ñoo feccal baay feccal doom moo ko wax feccal lu waral loolu. non kon léegi wax ji lu ko waral nit ki daal bi muy commencé bu ma doon commencé liggéey joxoo ma dara. bu ma demee ba liggéey bi sotti bu ci mer dara yow. mais wax ji nii est-ce que jàppoon ni mën na yàqal dara ci Wally. munu ci yàq dara musique boo nekkee ci musique te duñ la coow demal tëddi. musique coow la aar kër bukki la ñàkkul coow. lii day gën a yóbbu affaire bi rek. mais du ci wàññi dara. Wally Seck kay bu xëyee te duñu wax si moom bu yaboo mu bàyyi musique. yaa ngi dégg mais tey bàyyi Ameth biir Ramadan est-ce que tey mënut a indil orchestre bi ay jafe-jafe. waaw sa waay nag dama lay ñaan ngir yàlla yonent bi Ameth Thiou day mbéy si Ndiaye wala Fallou Benjamin. parce que tamit fan yii tamit génnoon nañ Fallou tamit génn ni man bàyyi naa bàyyi tamit day bëgg a bari. xam nga tamit kaay wax la benn affaire xam nga affaire yi. wax dëgg yàlla woykat moo manqué mais musiciens dañoo bëri xam nga Wally temps yi la teg classement type mais tëggkat da daan tëggkat toogaanu ko piano di piano toogaanu ko waaye ñooñu pono secours yi ci suuf nag boo bàyyee yaa ko yëg de tee ngaa tëgg bu dee fecc tee ngaa fecc te rafet ci mbir mi loo am yóbbul sa njaboot yaa ngi dégg moo gën de. wax dëgg yàlla. man am na yoo xam ne nii daal du ma si yegg wax dëgg yàlla. mais Wally Seck daal wax dëgg yàlla luñ waxaguñ ba tey lu ko tax a sikk. ba tey yow déggoo sikkam de. bàyyi naa di wëg daf ma doon gaaruwaale loolu du sikk. waxa rek. alxuraan sax bu waxee am na ku muy waxal. d'accord am na ku mu tagg am na ku mu waxal. saa bu waxee dina xas nit dina tagg nit. waaw mais na tombe ca lu baax la rek. d'accord ba pare yow bul jël mbalit di tuur di and di yóbbu sa kër.
del jël mbalit def affaire. xam nga Wally moom lépp lu mu wax gars yi dañ koy song barki démb am na ku ñëw ne ko dama bëgg a tuub mu ne dem leen ñu tuubal ko gars yi naan non kii dóorkat la day dóor tuub na ci Ablaye Diop xaas ñëw tuub si Wally diw moo ko programmé nangam mais ñii la ñoom lan mooy seen problème. d'accord léegi taxawaay bi ak li problème yi am yëpp léegi lan moo ci taxawaayu du ma ne Ramadane mais famille Thione Seck parce que mën naa ci citer Kéba mën naa ci citer Ousmane tey lan moo ci seen taxawaay pour ñu jéem ko rafetal ba Ameth suy bàyyi tamit donte bàyyi na ñu fexe ba rafetal ko. non affaire bi nii yéen a ko réyal yéen réseaux sociaux bi lii rëyul tey jii xam nga lu doon garaaw. xam nga Ousmane Seck bu génnoon ne dama bàyyi Wally Seck lii ak laa loolu moom mun na def effet mbokk la yàlla wàcce si suuf ne bu ko kenn dog. mais xaritoo nag wax dëgg yàlla léeg-léeg bu dem mënta am na rafet. mais nii mu demee nii tamit rafetul. non xam nga lii lan moo ci ñaaw. wax ma ko non parce que Ameth bu demee bay tudd naan sama yaay am na lu ko naqari man tamit am naa lu ma metti tamit wax dëgg yàlla est-ce que tey Papa Thione tamit ñaanoon na Ameth Thiou buy génn Ramadane mu génnee nii. non ndax Ameth Thiou ñoom bi Papa Thione di dee da leen a jox Wally Seck yow yaa gis sa bët Papa Thione yanu ponkal yu toll noonu di ko jox lu tuuti lii. nga xam Wally kay la ñu war a yëkkati jox leen ko ñoom mais ñoom yëkkati wuñu leen teg leen ci loxo Wally. boo génnee yow est-ce que duggoon nga. Amady mi dugg gis nga ko. Amady xoolul Wally def nii wala def naa nit ki boo mënul muñ ayibam mënoo doon sangam. lu dëgg te ñoom sangu Wally lañ waroon doon. Amady ak Ameth Thiou ñoom ñoo war a nekk sangu Wally boo bëggee nekk sang nit da ngay muñ ay ayibam. bu dee am na ayib xoola Wally Seck nit kepp simple la du wàlli du xut bu zamaan du dëgg mais yow bu ñaata at ñi ngi ne neem waxuñu ci moom dara. mais tey boo waxee bu doon kenn ku ci nekk li nga juum dañuy génnee wax ko wax dëgg yàlla ku ne am nga juum te Rasulullah rek moo amul lu ñuy critiquer. yaa ngi dégg te ba tey li ñuy critiquer di ko wax man dégguma benn baat boo xam ni baat lu ñaaw la lu Wally def dafa maa saaga wala dafa maa yoreel xaalis. yaa ngi dégg wala dafa ma waxoo loolu naan noo bàyyi naa diw li ma gën a naqari nangam man nag vraiment guy gi nañ wax leneen waaye lii du kaa waay. d'accord am na solo moom laa dalaloon fii. grand am naa mbégte jàkkaarloo ak yow tey lan ngay tàggatoo ci émission bi. non lu may tàggatoo mooy dama wax ni Sénégal gi yëpp pour ñu jàppale la guy gi. jërëjëf. non dama la xam quoi. léeg-léeg booy ñëw nii. wala dama lay ñeewantal. Ndiaga Mbaye dafa woy bu am solo nee na kenn ku si nekk. boo jubee mbooloo kenn ku si nekk lam la xamal la lay teeroo. man boo jub si man rek damay xam ne gaynde mu ngi nii ku bëgg liggéey ngi nii ku bëgg avancement mi ngi nii guy gi yàlla na nga avancé ni avancé. ndeysaan jërëjëf lool laal yàlla na ko yàlla barke. man gis na man saa boo ma woowee rek damay ñëw xam nga lu tax. xoola am na ñoo xam ne ku ñu woo waroo ñëw. mais am na ñoo xam ne ku ñu woo demal wuy ji. parce que xam nga lu tax. Sénégalais esprit de partage amuñu ko. te yow da ñëpp a war a partager ak yow muy mbër muy artiste. ndeysaan jërëjëf. mais nit ñi ñoo dem ba di taamu fu may génn ak fu ma dul génn. mais guy gi yow guy gi 95 yow laa wax de. koo woo daf la waratul wuy si. parce que xoola doo wax lu ñaaw doo ko def. dëgg la jërëjëf fekkoo nit muy wax ngay dagg ay waxam di si ruux ay nit wala yu kenn xam. lu nit wax nga koy génne léeg-léeg nit da ngay defal nit sax. mu dugal di kaas ma gis nga dugg effacé ko ndànk. dëgg la te bu la neexoon du la ci fekk. dëgg la wax dëgg yàlla yal na la yàlla defal jàmm. ak sa caméraman bii. wax dëgg yàlla kontaan naa si yéen torop. jërëjëf moom moo baax rek parce que dañ koo fekk nii muy def émission mais daa wàcc ci suuf ma ne ko grand doo dem tey moom gis nga heure bi xaaju guddi laa ko kar mu ne ma yéen tamit samay booy ngeen wax dëgg yàlla mu nekk nit ku disponible nekk grand boo xam ne tamit lu mag di def bu gëstoo gisul xale la mu yor day naax saay yéen yàlla na leen yàlla defal jàmm ak salaam guy gi li nga yore nii yàlla na nekk télé bu mag a mag a mag te dama gis ni nga ciy sonnee am na sa morom xoola am nga doole mun nga xeex xam nga ni ñuy xeexee am na ko am doole comme yow di agressé defoo ko su la neexoon doo gàddu lii dëgg la guy gi xam nga lu tax may kontaan si yow léeg-léeg booy ñëw ma wax la ko tey bu la neexoon nekk nervi guy gi doo nervi dëgg la guy gi doo nervi guy gi am nga doole kenn ëpp la doole mbër nga duma nga fi mbër ba taay daan ko yaa ngi dégg man li nga nekkul nervi moo ma neex gaay
mu ngi noonu ah. nervi waay di leen jox yeneen dig daje ci suñu yeneen émission fii ci People 221 jërë ngeen jëf.